nga kay tere xam nga kay tere Abdou Diouf. moom xam na. lamb ji du si stade bi la fépp la barki Serigne Fallou. ah yéen nag ni ngeen bëgg a def lamb ji mi ngi bëgg a metti de. lamb jee laaj loolu. Ama Baldé ak Franc ñaari champion la ñaari xale la ñaari jàmbaar lañ. seen lamb du yomb si benn côté du Franc champion la Ama Baldé champion la ku nekk da ngaa def say preuve ba yegg si. comprendre nga kon ñaari xale yuy daje seen deret di tàng promoteur di jël ay millions fay leen si loolu du yomb buñ naxante Ama Baldé ak Franc ku si ne am na lu siy yomb amul. Ama Baldé su taxee na ne day yomb waxul dëgg Franc su taxee wax na day yomb waxul dëgg si côté yëpp nag te lamb ji lu mu laaj dañ koy jar terewul si respect ak si discipline. ok léegi lan laa bëggoon wax gars yi neen da ngeen a sot Franc. lan lañ ko sotee. parce que Ama kese xeexut ak Franc. déggoo lu ma la wax ay góor yàlla ñoo fa nekkoon. sakob ñëw. gi nga mos a gis arbitre sifflé kenn sot kenn. waaw arbitre bu sifflé ñaari nit kese fay ne. xeexu signature yi nga mus gis yëpp dangaa gis ñaari nit kese xeex ko. ah xeexu signature. dama lay wax rek xeexu signature laa wax lii du dara ay signature gis nañ ñu génnee fi ay jaasi ay lépp Yékini Balla Gaye ay siège lu ne jël na fi jug na fi. nga ne xeexu làmb kenn ñaare koy def waaye xeexu signature. ñëpp la ñaari camp yi la. non mais keroog Ama Franc moom kese doon xeex ak 3. dama ne xeexu signature daal ñaari camp mais sax ñun xam nga duñ focus sax si violence boobu comprendre nga ndax làmb ji am na yeneen façon yu ñu ko mën a taalee lu dul loolu man sax kenn xamul ma si yenn yi comprendre nga mais dama ne Ama Baldé ak Franc ci nu café buy baax la amul fenn fu si sedd. bu ca soobu musiba am de. ba ci Serigne Bamba ci nu café buy baax la amul fenn fu si sedd du seddee Parcelles du seddee Pikine waaw ñun daal. mais yow instant yi nan nga gisee Ama Baldé ci ban état de forme la nekk. Ama Baldé daal ñu ngi koy gisee ni ñu ko bëggee ñun jamono ji waaw ni ñu ko bëggee ñun ni ñu ko gisee wér na péng macha allah yàlla na yokk mi ngi si entraînement yi. mais suba pare na. suba. pare na ko suba suñu leen woon suba ñoo leen bëre pare na. combat bi bu doon suba pare ngeen pour bëre ko. suba wala tey si ngoon sax fu ñu woon ñu dem bëre ko. ah Diouf njaago bi bari na doole de. waaye soo xamee ne tey ngay dee jaru ngay xaru. bu la leeree ne. tey ngay dee jaru ngay xaru. waaw loolu de yàkkamti la moom. bu la leeree ne tey ngay dee jaru xaru. jaru ngay xaru billahi. tey maanaam du ne Ama sax est-ce que mas na am combat parce que ku bëreeg Malick Niang bëreeg Tapha Tine bëreeg keneen ak keneen mais est-ce que ñooñu Franc lañ. ñoom ñëpp ay mbër lañ. ñoom ñëpp ñoo bokk licence bi ñu dagg. waaw ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy signé ñoo bokk fu ñuy xëy di dem seen liggéey la ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi kon mbër la kon ñu leen mbër yi rek. fii amul benn mbër bu ndaw amul mbër bu mag comprendre nga koo dem ba jël avance am da nga koy jàppee ni nga koy jàppee comme ñëpp. Ama Baldé soo amoon beneen bët bu muy xoolee Franc du jël avance am du gisoon ñàkk waaye di wala yambar wala tapet ci moom du ko jël Ama jàmbaar lay dajal ndax moom jàmbaar la parce que dafa bëgg jàmbaaram di feeñ. loolu la gis si Franc pourtant combat yi neex yi bëri woon na fi de yu gënoon nooy ci moom aka fee bëri. Franc saa yu yeewoo dafa war a jox Ama àllarba parce que champion boo xam ne gars yi nanguñu ko woon boole si loo bi Ama dugal ko ci loo bi par force. waaw tamit dañu waxante dëgg quoi à part lam dañuy waxante li fi ne. ok jili si la ubbil sa kanam bi parce que instant ñu ngi live YouTube ñu ngi live aussi tamit TikTok maa ngi lay nuyu parce que ñëw nga fi ba def fi interview kon bul fi nekk di nëbb sa kanam. moo tax dama nekk ci may liggéey moo tax quoi. waaw loo bëggoon wax. non dama koy laaj rek xam nga man bii passé message naa la ne la ba xam day teg quoi kuy teg. waaw message nga ma de jotuma laa tontu nag. waaw léegi dama koy laaj quoi bu fekkee day teg xaalis boo ñaar lay teg ñu dox la ko. Abdou Diouf wuyul Jili Tarkinda bàyyi Jili Tarkinda. moo daan am si laaj lay waxee ñun ñëpp comprendre nga. xamuñu ndax suba day yeewu ñun xamuñu ndax suba day yeewu. yàlla nañu yàlla may gudd fan wér gu yaram ñu fekkee lépp bu ñu nee suba la combat bi moo daan damay teg wala du ma teg yaa ngi numéro jibi yaa ngi sama numéro. Gaston production lépp a ngi fi Pokola TV lépp a ngi fi. waaw ñu xool. waaw. wax ji kañ ay këllam nii jaru ko sax. non man naxantewu ma këlam mu ma de. man laataa maa dugg ci laaj bi damaa woo moo daan ne ko. boo duggee ci bonheur Ama Baldé buy tekkee na ñëw ñu teg. am ko gaay peesi man. waa léegi yow ñaara ngay teg.
déggoo lu ma la am na loo xam ne ñun ay duñ ay ngaaxa du waxtaanu fii nii mooy loolu kenn du la wax. mais en tout cas daal yow loo bëgg teg soo ñëwee ñu dugleel la ko yow loo yor doyul. waaw dégg nga moo daan daal mooy sama numéro mooy sa numéro kay kon dee na. sa waay loo yor doyul en tout cas. non man dama lu ma yor yow laay laaj yow loo yor yow ñu teg. non yow yaa may laaj lu ma yor ma ne la yow loo yor doyul. waaw léegi ñëwoon ñu teg léegi kay bu la neexee ñu teg ko léegi moom la ay suba la combat. non teg léegi bi moom daa teel léegi mënta am. ma déggoo lu ma la sax li ma ko wax léegi nee naa ko ñun xamuñ nas dinañ yeewu suba mais suba la combat minuit foo munti ne moo ante su ma nee 4 ne la 4 foo ma woo yéen ma fekk leen fa jox leen ko dem sama yoon. booboo gën a wóor suba la combat bi minuit booboo gën a wóor. waaw jibi yow mun nga ko téye bu ante mun nga ko bàyyi si moom si jibi jiili mi. non man damay teg man li nga may tege di tey saa ji teg. dama xam ne Ama day daan 19h francs balaa 19h02 nga indil ma li ma moom. non man loolu amul problème boobu man daal. voilà man la ay daal. man teg laa la wax teg man sama yoon nekk ci koy daan teg laa la wax. baax na. ok am na solo ku teg daan nga ciy xalaat. soo dee. du daan yéen duñ leen jox paate suñ ñëwee indil ñu. Omzo bu Garga maa lay nuyu. waaw moo daan da maa lay bëggee. di nuyu gars yi ne si dënk bi. yaa bëggee. leen siyaar. maa ngi ñëpp. débat bi neex na. mais man leen rek ma jaaxal ci làmb ji. ci combat. mais combat bi ñoom daa mel ni violence rek lañ ci bëgg a woote. violence. rek kese lañ ci bëgg a woote. Abdou Diouf mi ngi lay dégg Pikine Dakar daa mel ne Pikine Dakar a ngi nii de wala kii du Pikine Dakar TV bi du moom Abdou Diouf. xam nga moo daan daal. waaw. Ama doon bëri. dégguma li nga wax. loo Omzo. yaa may dégg ah. waaw maa lay dégg. waaw ma ne Ama da daan bëre. waaw. nga dégg ñu ne ñu taxaw ne moo ko ëpp doole moo ko mën. da koy jàpp daan ko mu jeex wala affaire yooyu. mais combat bi dama seetlu bi mu commencé ba léegi. ay violence rek ñoom lañ ciy jéem a teg la ñuy jéem a wane. xanaa seen xam-xam dafa jeex lay dégg. waaw mais xam nga violence. gisaguñ supporter Ama ak supporter Franc bi ñu xeex. ah Guèye yéen loolu wax sànq. ñaari mbër yi ñoo am seen échauffourée ba tey ñoom cool yi gisoo si mbër ay mbër la nga ci gis. taxawal xam nga yaa Pape bi yaa Paate bi. cool yi ba mu amee ba tey dañ see gis ku dul mbër cool yi. waaw dañuy déglante mu neex rek ñu waxee xel. non man dama leen am question bu ma laajaale ndax cool yi ba mu amee ba tey dañ see gis ku dul mbër nga dégg na coow na wala dara. waaw mais gis nañ mbër yu ci bokkul dugg di xeex te gis nañ mbëru parcelles yi ñëw dugg ci xeex bi. wala déet amaana bagaat bi nu mu demee la rek ak fi mu yegg si la. ok beneen bi yow léegi ba nga yaa kii bi ngeen di wax nu mu tudd. góor a maxal. non magu Ama bi léegi. waaw. bu mu duggee lan la wax. violence la fi woote de. gis nga am na ñoo xam ne tey jii làmb tey foog gars yi foog ñu am benn esprit de dépassement comprendre nga. non. làmb da déglu ma yow laay waxal da nga may déglu. da nga may déglu ñëwal. xoolal ma Pikine Dakar communication yi si am yoo xam ne pour jaay làmb la. am na yoo xam ne Pikine Dakar na jéem a dugg quoi. waaw. dina dugg léegi. xam nga man sama gis-gis. da ngeen jël Ama da ngeen jël Franc ba pare. départ bi ngeen yaakaar ni yéen a ko ëpp doole yéen a ko mën. da ngeen dem ba ci biir gis ni booy bii suñ ko menacé wul ci ay affaire de doole wala yooyu mënuñu ko. ngeen commencé ruux ñun Ama xam nañ nu muy làmbee. Ama ku muy jéem a làmbal da lay jéem a néewal doole. pour nga ñëw si gaal si làmb ji ruux. dafa yow. waaw non Ama sa waay mun ma wóor na man sax may seetaan Ama man doy seetaan Ama du tey Ama seetaan naa ko mbapat fu ne mais dama ne la làmb ji nañ ko indi bu leen ko tegee si cadre bëri rek ngeen ñëw taxaw man du ma mës a wax ne Ama mënul daan Franc dama ne boo tegee si cadre bëri ñëw pour ñëw bëri si rek di ngeen naani ndox daani wan ndox. mais li fi am yëpp cadre bëri la de li fi am yëpp cadre bëri seen bopp. yow sa analyse ko nga jël wax lu la neex sa waay gis nga Ama Baldé amul góor bu nii la mës a signature. Amdi Moustapha anamu Amdi Moustapha. non dama lay wax rek te combat yi ngeen wax tey lay dee yëpp ba si ñëpp. Ama tey lay dee la gën a mën. tey lay dee la gën a mën. damay wàcc mais mu tudd rek damay wàcc. xaaral aja Pikine. maa ngi leen di siyaare ñëpp.
di ziar ñuy seetaan ñëpp làmb ak coow ñoo ànd làmb bu amul coow kenn du ko bàyyi xel te làmb affaire seytaane la te ñu doon fees della seytaane saa yi wax waxu violence ñu violence ñu noonu la demee rukum tin buy baax la amul rukum buñ sedd yaa ngi dégg wax noonu guusuñu waxuma la violence waaye guerre dañuy guerre mais yaa ngi sama numéro dañuy guerre ku am excuse booy teg nga yow teg ko ku am xaalis booy teg nga wax somme bi nga Modou Anta wooñu yoon fii daje ñuy ne scooter yi caay bi ak xaalis ñu teg ko si pare nañ pour tout Sam dégg nga Sam dégg yaa may dégg waaw Modou Anta ñu dañoo pare ñu day làmbatuñu caaxaanuñu kuy foo nga toog xaañu ku tiit yàlla lekk la mais Pikine attention Pikine mënoo génn de mënoo génn. non damay génn ku am maa la bàyyi Abdou Diouf loolu rek laa bëggoon leer ku am looy teg woo ma teg barki sëñ Fallou pere naa Paate lu muy teg Paate lu muy teg. Paate ñoo ko fi nekkal ñooy teg Paate ñoo ko fi nekkal ñooy teg ñii teg ko rajo yi nekk influenceur passé di wajeg nañ am Omzo nee na tegu leen Omzo bi nee na tegu leen dara. Omzo nee na tegu leen dara de Omzo. mi day xaaju rek fu mu tëdd sedd rek fu mu tëdd Omzo mi amateur bu mag la. Omzo mi lu mu nekk amateur mënu maa gën a nekk amateur. yàlla baax na yàlla baax na gis nga toog tëj sa live di xaanju dafa neex. dafa neex kay kon li nga def nii tëdd di raay sa bopp. waaw mais dama ne. loolu lu ko dàq si àdduna yaa ngi jàpp njaax nii. da ngeen jël Ama ba pare da ngeen jël Franc ba pare xam ni kii ñu jël nii mbam bi la. sa waay yéen seen bopp yi wóor na yàlla yéen fi da ngeen yéen. billaay walaay moo daan da day waxante dëgg moo daan da. Ama Baldé mënatul am combat bu ñuy naan tey lay dee. ñaata yoon lañ ko fi waxal. waaw am na combat Ama Baldé bu muy daan Baye Paul amul defet. Baye Paul la Ama di daan amul defet. Malick Niang bañ ko daanee bañ koy daan dañoo ne tey ñu dee Tapha Tine bañ ko jëlee ñu indi Ama sax ñu su bëri dañoo ruux mu ne leen kii dama koy jëli nga may waxu Franc lan moo tax ba léegi nangu leen dem def shooting sa waay loolu du yow yaa koy gérer de da laaj la rek damay laaj rek non loolu du yow yaa koy gérer Ama Baldé bët ki dem la waroon def shooting de loolu yëpp xam naa ko demu leen waaw tamit nit ku nekk daa am si li nga war a nekk rek non da ngeen pareegul rek ñun daal ku ñu nëbb ñu réer la ku ñu réer ñu seey la yow lijjanti sa côté bu ñu lijjanti xalaat leen yéen ñeen ñuy xalaat suñu sotti rek def nañ ni walla non pour le 16 lañuy xaar en tout cas li ñuy wax mooy kii bi ñuy dégg daal fexeel bu leen ko dugal lamb leen def leen neex waaye